demi voyage rek man kër gi dafa weer sax gisuma fi kenn booy bi lu ma envoyé nii mais bon kii dama koy woo léegi oui allo ça va yaa ngi si jàmm waaw maa ngi gis nga may envoyé benn projet de quoi mais loolu yow moo yaakaaroon ne finalisé nga ko bu yàgg non saay bul yàq loolu xam nga business bi demewul noonu mais non bul def loolu xoolal da ngay jaar ci Amadou après moom dina la ko jox quoi dina la jox dossier yëpp ngay def après nga signé ko quoi non man damaa nekk ni village quoi non séjour rek laa fii def ay séjour quoi damay toog nii rek après ma récupérer mooy loolu waaw baax na après yow nga gérer ma loolu quoi. salaamaaleykum patron. oui maaleykum salaam. si anam la. ça va si la ne. yaa ngi jàpp. ça va alhamdulilah. waaw baax na damaa am gan bi après dinaa la wax dégg nga ok. naka activité yi. oui ça va. yaa ngi jàmm bu baax. ça va maa ngi sant yàlla bu ba baax. déranger man fekk la ngay liggéey. non même pas ça. ah non. yaa ngi jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi jàmm yàgg. alhamdulilah. yaa dama jóg nga voyage de. waaw dama demoon fii quoi Chine. mbaa ci yoonu météo rek comme kii ni nga doon liggéey. non même pas sax météo de. mais yaa ngi am jàmm bu baax. waaw maa ngi sant yàlla bu waaw baax. sant yàlla bu baax yëf yi de mënta ñàkk moom. waaye. wax dëgg yàlla voyage moom. mais sinon alors. waaw ça va. kër gi mbaa lépp saye waaw quoi. kër gi moom wax dëgg yàlla fi mu ne nii moom. ah lépp jàmm moom. ah kon kay kenn ku ne maanaam ni nga ko bëggee mu ngi ni amee wax dëgg yàlla. waaw vraiment man noonu rek laa ko bëggee quoi ndax bëgguma kenn di nekk si ay jafe-jafe yu demee noonu. ndax yéen man ak yéen on est ensemble quoi même famille la ñu. waaw loolu de am na moom. mooy loolu. loolu de am na noonu rek laa ko bëggee quoi mais bëgguma si yenn ay coow ak yi nii moom de. kay coow du fi am sax wax dëgg yàlla. kon waaw parce que alhamdulilah daanaka léegi ay kër gi ay ñëpp a nekk nit fi mu ne nii. dëgg la ñoom du ñoom yëpp changé nañ. mais ñu ana père ndaa toog ndimbal. ñoo ngi fi de xanaa kay ñoom ñaar ñoo dese tuuti ay kii rek mais xam nga ñaari paa yooyu moom. ah ñoom ñaar moom mooy loolu du ñàkk ñu ngi xel di wéral te yàgg na. ñoo bokk génération nag du ci ñàkk quoi. ñoom baleen noonu rek. mooy loolu du si ñàkk xam nga mag am na dëgg yi mënoo ko wax. dëgg la kay. bu dee gune yi moom dinaa la mën wax mais mag moom mënoo ko wax yéen. mënoo ko wax yéen waaw ndax sa kilifa lay doon yu demee noonu. waaw kay. mais ça va. ça va sant yàlla bu baax. naka business bi nag yaa ngi si kawam. waaw waaw ñu ngi ci kaw wax dëgg kii yàlla. maa ngi la doon wax benn lii naan la après man dinaa wax ak boy yi pour ñu ut liggéey. finalement trouvé naa yenn benn travail bu baax quoi. bu lay mën a may salaire 100 000 chaque fin de mois. ok baax na wax dëgg après yàlla da ngay wax ak boy yi ñu dajale quoi. loolu loolu bu doon salaire 25 000 sax baax na. Hmm. ah moo gën a xëy toog di. non moo gën xel toog moom. góor moom moo la xëy toog moom. boobu tey nag man daanaka am na yu ma doon wax sax mais ginnaaw xes naa dugal sama kàddu si yow. ma ne naa la xaar rek. waaw fi mu toll nii kay xam naa ne après dañ ciy doxaat rek ñu doon dajale booy quoi. lu mën a nekk la lu mën a nekk la loolu sax dama ciy kontaan. da ngay dem rek nga joxe seen carte d'identité après ñu signé. après ñu commencé xëy. fin de mois ñu fay la. xanaa kay di santaat rek. waaw parce que nit moom wax dëgg yàlla amul lu dul nit. waaw loolu dëgg la. te mën ngaa xewlu luy ay sièges wala mu luy ay banc. wala mën naa ay banc wala mu luy ay baas ak yooyu. mais gis nga doomu adama kenn mënu koo luyee. waaw loolu moom dëgg la nit moom boo nekkoon nit ñi moom foog na di dimbali. loolu nag dañ la si ñaanal sax wala yokku. waaw lépp loo bëgg yaa ko xam yàlla defal la ko. wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yow bu baax a baax. non ñoo ko fa ñoo ko wax dëgg taxaw nga ne ko te bu ne nag. ñoo fa quoi sa alal moom soxla woo ko kenn. non même waaw loolu nag daanaka day yokku nag loolu saa bu demee noonu. kontaan nañ ci yow bu baax a baax. loolu kay du benn problème. waaw wax dëgg yàlla bëgg nañ ci yow bu baax. ah mais kii lan la. kii dafa am ay daa toog. moom lu muy daw gaaw dugg nii si douche bi. ah xanaa wax dëgg biir bee neexul rek. mbaa daal léegi lu koy lii. ah waaye da xam nga bu ñu doog moom taarkale dañuy kii rek dañuy jëfandikoo rek wax dëgg yàlla ñu ngi jëm sax ci wax ji nag parce que suñu kilifa lañ. non wax dëgg yàlla waaye doy na war daal. Pendaatu. moom bay mu dem daa kii daa yàkkamti fi ñu nii mënut a taxaw. yow laay xaar lan la foo jëm ba lan foo jëm fan nga jëm yow maa ngi ñëw ci kër gi léegi nii foo jëm Modou bay ma dem fan nga jëm Modou ba ma foo jëm yow foo jëm yow léegi gis naa la du si patron yi la doon wut yow fii di ci naan fii ñu tëj ko nga fi dem loo may wut laa xam lan la foo ak li ngay def nii rambaxte ko nii lan la Modou lan la looy def Modou bay ma fan nga jëm waaw bay ma wax la mënuma laa bay fan nga jëm bayil ma wax la yow fii yow bébé war na ma téléphone bébé war na ma téléphone lan nga seet ak moom lan nga seet ak moom papa yow laay waxat de lii ngay ñamaxte ko nii nga war a bàyyi fagal ma fii
fagal ma nduuli gi xoolal li muy wax mu naan fagal ma fii fan laa lay fagal Modou yow ba sa doom taxaw nga naan ay bay fagal ma ma fii. Modou bay sa baay balaa puupu lan nga xëy laa nga naan yow doo ma jox respect yow. waaw du ma puupoo de jox ma respect nga naan ay bu ma bu ma defee nii bu ma defee naa. waaw Modou xaaral ma wax la non non yow waxuma loolu yow li ma wax ak yow jël sama décision bopp ne la papa man damay liggéey damay def ni damay def naa ma gën sama ginnaaw nga ne fi di wax sama ginnaaw loo xamante ne nii man waroo ma ko wax yow bu ma ñëpp doon def li yow waroo ma ko def Modou bu ma ñëpp doon def lii waaw dama déglu ma tontu la du ma la déglu yow man maa war a wax yow da nga war a wax looy wax yow lan ngay wax instant bi booy wax lan ngay wax waaw xaaral ma wax la Modou waxal man sa tontu balaa génn ah balaa ma wax sa tontu te am lu génn ba pare maa ngi tudd maa lay xaar yow du ma boy lii est-ce que duñ ko après duñ dem hôpital ñu xool ko quoi. Bernard waaw ah jar sama nijaay ji kay jartu dem hôpital mais c'est normal hôpital am kay mu ngi wax dëgg yàlla maa ngi nijaay hôpital am dégg ngi mais tey ñu ko bàyyi mu dem hôpital rek ñu xool ko ba xam ndax kii est-ce que ça va. bi laa jaru ko ah mais tamit am na lu ñu waxtaan tamit ah ba ja parce que wax dëgg yàlla nit yàlla lu mu la may teraanga may la daraja may la barke waaye foog da nga war a am soxna loolu lu mënta ñàkk ci góor yi parce que jamono jii nii même boo ko waxee boo ko waxul xëy na war nga ma sa kanam loo xam te ni ñeme naa la ñeme gu tax ma mën a tax yow di la ko wax waaw parce que tey jii man jàpp naa ne su ma nekkoon ci benn affaire nga gis lu may jëriñ di nga ma ko wax dëgg la mën ta weesu liggéey bi nga ma utal ba tax na nag ñaan ñi ma la andi woon fii nit nag kenn du ko bëggal kenn du gën a bëggal diw loolu moom am na moom mais ñoom ñaar ñooñu képp ko si bëgg man insha allahu rabbi dinaa ci taxaw dem ci seen ay parents xam ba ñu may la ko parce que wax dëgg da ngaa war a am soxna séeréer sa famille dëgg la mais wax dëgg boo amee xaalis amoo jabar amoo doom amoo dara waaw loolu nga wax de dëgg la ndax fan yi sax maa ngi si doon di mais ñi ma si gisoon ñëpp dañ maa doyul quoi ndax jigéen it dañu koy tànn ndax it teba teb dugg si koo xamante ne nii maara day taali am na loo xamante ni moom la soxla si yow muy xaalis wala accessoire yu demee noonu wala say bien ndax it jigéen dañu koy tànn man moom loolu moo taxoon ma yéex a dugg ci yooyu noonu ma yéex see dugg trop waaye nag mais nag comme que yow wax nga loolu man dama lay bàyyee xel bàyyi la ak loolu noonu ndax yow lu ku la doy rek man doy na ma bu dee ci côté boobu nag daanaka dama ciy am xel mu dal parce que ñee mën naa ne xëy na wóolu naa leen te yaakaar naa leen tamit bokk na ci yenn saa yi jigéen yi ma xam am na ñoo xam te ni bu doon ñooma aw ma fitu boole leen ak ñoom wax dëgg yàlla moo tax nag boo ci bàyyee xel rek boo ci defee ab jangat bu baax xeet boo paree rek daanaka yëf yi dañu koy bëgg a def rek mu jeex bi waaw kon baax na naa la bàyyee xel loolu daal waaw léegi nag xam naa man damaa ñëw dem parce que dafa am sax ay yite yu mën a doxi nii mais xam nga du respect nga ñëw ci kër gi toog gisanteegun balaa maa génn waaw loolu moo tax man naa fi jaar wax nag yow lii non mais ñoo nag far yow nga bàyyi xel bu baax nag on est ensemble waaw parce que nag loolu du problème jabar jot na moom célibataire gi non bàyyi naa ko sa loxo waaw waaye nag bii pare dama koy bàyyi sa loxo waaw bu ko defee man ma waaj nag waaw yow dama ko yow loolu dañ ciy dox sax waaw incha allah c'est ok boy merci patron ok merci beaucoup xaar ba pare ba mu ñëw kii li ma def tey jii lay xam ne man la ko saxal damay jël di son liggéey mu ne fii di wax lu mu def sama ginnaaw lu ko neex mënuma sax wax mais bàyyi ko moom gën fi xaw ma biir beeg daw xaw ma taat way daw bu ñëwee fi nanam problème xaaral awoo booy allo nga ne yéen damaa xam mais yéen kan moo leen tàlloo oto bi kan moo leen ko tàlloo ku leen ko tàlloo dëgsi bi yow dëgsi bi barki demoo Njaay laa ko li ci Omar Njaay barki demoo Njaay laa ko defar may ma tuuti yow xool ko kii man Modou oyof naa maa gën a oyof xotu gerte woo dindi woo tey ji dindi doom yi uba Modou lan la dana ti la sax laay wax dana ti la laay wax ndaxte yow cër boo ñàkk ci man rek yow yaa ko def Modou man sa bàyyi laa de mais cër boo ñàkk ci man yaa ko def wala Modou da ngaa bëgg a def comme ni bul ne sa kër gi li ñu def fan bu ma doonoon sa doom li nga ma def doo ma ko def Modou lan laa def bu ma doonoon sa doom li nga ma def doo lan laa def Modou ndaxte yow leer na nañ ne man papa bi may dem nee naa la man damay jëli oto waaw damay jëli oto léegi bi ma ñëwee nii boo yi waxaat nan man naan ma dugg fi paanaan nanu oto bi paanaan nanu ko def nanu nii def nanu naa léegi yow nga def lu la neex nga def ma ko ci kër gi bi ma demee Modou kon léegi yow xanaa bu ma takkoon sama jabar andi ko ci kër gi doo ma ko respectel Modou yow waxtaanu si booy boobu Modou sa bàyyi la woo danga may wuyu bi ma la waxee lan moo tax dégluwoo ma Modou man sa bàyyi laa sa doom laa
Modou man jóge naa ci biir pressé naa xamoo lan laa xede. yow waroo toog ak sa doom naan ko damaa may pressé waroo toog ak man naan ma damaa pressé loolu du cër. soo damay jox cër ba ma joxut cër yow kan moo ma jox cër yar réew ba duul ma taxaw ne damaa pressé. yow yaa réew yow man du ma dépassé du ma la dépassé bàyyi moom dépassé ko du ma la dépassé waaw du ma la dépassé yar moom réew moom mais am na loo xamante ne nii man waroo ma ko def sa doom ndax sama biir buy daw bii xamoo lan moo ko indi ak lan moo ma ko def kon nag waru may dem fa sa douze ba pour yeeslu nga may téye da nga xam fan laa toll fan yow ak loo reere yow lan nga luy traditionnel luy traditionnel sañ naka jàng-jàngi naan traditionnel luy traditionnel yow waxuma loolu lépp yow sama boy bi yow présenté ma kër bi ñu dugg ne la kii laa bëgg a tak papa booyab lan xam nga li may wax bu baax sama ginnaaw da ngaa yaakaar loo def sama ginnaaw du ma ko wax yaa ngi nax sa bopp kër nga wax Aïssa waaw man Aïssa lu ma laay gis ci Aïssa booy doxaan Aïssa lu may doy Aïssa yow boo dégloon Aïssa dara di nga toog ak Aïssa di ko doxaan yow lan yow lii nga nekk yow moom nga war a bàyyi bu dee da ngaa bëgg ñaara nga dem seeti keneen nga takk ci takkoo yi mais yow ne fi di doxaan gu ne ndaw yi moo la des ci weeru koor loolu noonu ba ko kon léegi kër gi dañuy duul kon waa kër gi dañuy duul kër gi kenn duulu fii kenn duulu fi dama xam ne loo xam te dem dong la tey yow mi ne ko Dakar nga yëg léegi man ak moom déggante wuñu téléphone kala man ak moom déggante téléphone Aïssa ni nga nekke ba ko man sa doom laa Modou amut Modou danga may déglu man sa doom laa ngay ségal ak dox sa doom di wax ak yow nga ne fii di ségal sa dox li yaa ko war a rusal sa bopp yaa ko war a bañal sa bopp nit day am jom Modou amut Modou jëlal sa satala gi nga dem sa yoon foo doon dem nga aw fa man nag boo bëggee dégg sa baay nga naan jëlal sa satala gi nga dem yeeslu sa baay ngay wax loolu yow jógal fale nga sa baay nga naan di demal yeeslu yaa ñàkk bi yar oto ba ay paan oto bi tak la oto bi def maami paan tak la oto bi def waaye yow ñàkk bi yar sa baay lu si yoon sa yoon na la nekk si yeesloog sa baay fi see waaye yow sama biir bi moo ay daw ndax doom jabari ni ma jéem a bugg a rey waaw xet bi mu toog fii xama doomu daala xama maafe ndax fajar gi doo ko gis fajar gi day leen dem dooy xet nii moom da ngay tipp rek di maasale moo ma rey bu ma dee ñu toll saa biir mooy xar ngay xel dégg man sama xol